mbokk yi Siteu 205 a ngi nii toog kii ku ko gis nga xam ne daanaan la kii ku ko gis nga xam ne pare na kii ku ko gis nga xamante ne macha allah waaye léegi loolu ci kanam rek lay leer ndeysaan Modou Feugeula. lu waral teewaay tey. waaw teewaay suñu doom la ñu indi woon Zam Malika ak Zou Kapo quoi waaw. tey noonu la fas yéenee bëre seen combat ñaari combat yi ngeen am. ñaan suñu borom mel ndam ñaar combat yëpp quoi incha allah rabbi quoi waaw. tey jii seen adversaire yi ngeen am pare nañ de. waaw ñoo ngi gën a pare fuuf sax billahi wala ñoo ngi gën a liggéey fuuf ñoo ngi gën a nekk xale tamit. nee na boo leen bëree mu daan leen boo leen xeexee mu duma leen. non loolu ay waxu mbër rek waxu mbër moo gaañ si waaye jërë dóor si doom quoi mooy loolu. macha allah gis nañ la état forme bi nga yor macha allah promoteur fu ñu toll ñu ngi dox sa combat wala. xam mbër ñooy daw avancé quoi ku mel ne Boy Faye xam nga ay laaj Pythagore booy ay tapé noonu quoi. Boy Faye ban Boy Faye. Boy Faye bu yëmbal non Boy Faye bu yëmbal SNA. mu nga bëgg a bëreel. waaw bu ak laaj Pythagore booy ku si ñëw maa ngi ay combat noonu quoi waaw parce que combat bi waa Siteu ak booy kii booy kolo benn combat la quoi. non mbëree daw rek billahi wala mbëree daw rek mbëri ñoo gaañ moom ñamu lu métti quoi waaw. waaw loolu demee nag instant bi laa jógee quoi instant xam nga rek mooy loolu yow sama supporter quoi yow ma leen bi ñaar yoon barkal Alxuraan waaw mooy loolu. jaajëf. aji mbër. ko gën a pare foofu Siteu bu 205 sili bu ñaay la ku nekk xaj na si waaw noonu la Siteu bu 205 sili bu ñaay la ku nekk xaj na si noonu la demee ñoo ngi dox sama laamu maag booy Yanda waaw maa Yanda bu Bawol waaw ñuy dox si laam maa Yanda waaw ñoo lay fay ayagala day daw rek noonu la demee bilaa ayakara daloo bëggee la taw feex ak lépp. mais tey la moo lay indi. waaw moo loolu Siteu rek la ñuy topp suñu grand Siteu la ñuy topp di ko ñaan waaw ñoo ngi koy ñaanal ndam bu baax. bilaa tey góor bu dugg si géew bi mu mettre la en respect zembara la comme say morom moo mën ñëpp. waa li ngay wax. waa jàmm gën góor bu si dugg si géew bi tey mu mettre la en respect. mais Modou Feugeula. ragaluñ fi ñu jëm doo ay doomu yëmbal lañ. mais Modou Feugeula ngay wax de. ñun ay doomu yëmbal lañ ragaluñ fi ñu jëm. mais keroog li nga bëre lan la. waaw mooy loolu ñun ay xale yu ndaw lañ si biir géew bi fii nii suñu morom bu fi dugg dañ lay mettre en respect ay xale lañ ko waa. fan nga jëm ci lamb. si kaw. kan ngay laaj. waaw ñun si kaw rek képp ku pare si kaw pare nañ. daa mel ni ñeme woo laaj waay. képp si kaw képp ku si pare si kaw. pare nañ bu bëri mais si dal benn tour nga ne kii nga laa bëgg a bëre. si kaw ak waa jaamu gën ku pare pour bëre ak man pare naa pour bëre ak yow. mais moo tax nga bëgg a waa jaamu gën. ñoom ñëpp. billaay wallaay man seul ma zembare leen ñoom ñëpp. waaye li ngay wax yow mën ngaa zembare waa jaamu gën. man seul ñoom ñëpp. jaamu gën dañoo xew de. man bandi laa. ñoo bëree roi des arènes barki démb de. man bandi laa man bandi laa. maa lay jaajëfal. waaw ñu ngi lay fan baax aja gannaaw delloo ba yéen. sigil yëppal. ay sigil yëppal luy naa. ba fay na la gaan. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. tey la moo lay indi. ah ñun tey sa waay moo ñu indi jàmbaar bi. Siteu 205 barki alxuraan. mais Siteu dafa tuus. ñu gis tuus bu am solo. tuus bi am na lu muy firndeel. waaw noonu la demee. waaw moom pare na si lépp. bari sëñ Fall. ñun ak ñoom amuñu arrêté. day daw rek ñun ñooy borom jàppaat jéggi tëli. boo jàppee rek mbafal. boo yërëmantu da ngay yërëmantu fu ñu lay yërëmee. waaw fu ñu la dul yërëmee boo fa yërëmantoo da koy yàq. ngeen ñëw nduroo waale. gi sama deret la. otes ngeen def otes. ñoo ànd si lépp. bari sëñ Fallu Mbaaxe. billaay walaay. mais tey daal mën nañu xaar bëre wala xeex. jàppaat jéggi tëli maanaam benn jàpp la. waaw booy du ñu nag ñoom si guerre. mais booy bi barki alxuraan ñu si ginnaawam la mais du moog Siteu. mais Modou Feugeula bi ma gis nii. nee naa la ñu si ginnaawam la Siteu soxla mais du moo. mais yoon bi la bokk mënul ñaax. barki alxuraan mais ñu nekk seen ginnaaw jàmm gën teer bi lañ fa teg. waaw duñ bàyyi ñoo leen gën a tàng gën leen ñaax. kontaan ci yow. ñoo gën a bég si yow fop